boku degna patron bu maga fa nek fa nek cheikh amar la tudd wa cheikh amar degna ko te xam nga ko waw mom ibu mané lay andal ak ñoo xam ibu xam nga sama way la ibu mané wa ibu da la bëgg nak tudd la way man won waxtu ñu waxtu ñu di jot ah ci li passé man julli na ba paré ah waw wi kat do xam ban heure jot ah ku fiir bi pir suba ku pir ngor ken mën ta yalla nak dara dara télévision mëno ci sétan dara ah xol émission jigen yi ma bëggono sétan heure bi rek lay bañ nak bu jotté rek man dama waron dem grand chess rek sétani ko fa wax té mo dét bu dugg ci lool bu dugg ci auto yu yaq yoy mëno mëno fé jogé jaxaw di dem grand chess di sétani film loolu shagaloma ah dénga défal dank rek gis nga li finish mondial la aduna bi fu toll ni ñepp son sakantuma la Senegal ñeppay couper fi ci Senegal mën nga dem grand chess fekk ñu couper ñun manké wuñu courant da no nek ci ay coupure dégg dégg na pétrole bi moy yéga ka moy wa di wacc ak yoyu dégg na lolo tax affaire bi am problème muñal ñi xamna né dañu tal groupe rek ñi di jang jang yi ñom dañu am groupe dëkk bi yëpp dañu jënd groupe dama xon na né la kër yëpp kër go dem fi ni amna groupe légui motax man la nga muñ tam na man yi bokay wax sama xol bi day toy parce que man bëgguna lo yootu ma dag ko fo coupe ma fo batale ma coupe waye bo defé ni ma wara mëna indi groupe ni ko bëcc ci digu kër gi ngay am courant ni ñëpp té dafuma ko damay sentir faible sama bop ñal ma ngi lo xamni buma né ci nit bop bop japp ko ci pogn xuma la groupe way central central ni kër sax ding ko am yalla na la ko sun borom may central sax ding ko am me grand chess mo tek ko ci xama defal la sa rêve bi d'accord mo ngi dul ñaan ci yalla japp ci yalla yalla na comprendre inshallah lay shoom الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على فلاح أحامة صلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله دوسما أو ركن صلاحو ركن صلاحو بعد كيب لا إله إلا الله يا مصور ميدا يا شن إفرير جارا ما يا نجي شقل اليوم ده شن إفرير dëkk ci dëkk bi boole koog defar dëkk bi boole koog leeral dëkk bi ay waay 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 ay waay waay boy oh attention dank dank lahi li way kat ko door wax ngeen yi mo la way rek naan ma dem ba bu fekke yow la gëna la coupé bu fekke nu yow gëna la coupé aañ ñi ñu soll nañu waaye man lamp ko taan di ko piiri merci beaucoup yàlla waxul kenn dara yow ci bi jaaj yow doo alimenté yow yow lu ma la alimenté yow say affaire sax ndax maa mosu la neex waaw kër gii mos naa manqué ceeb soxna si ñëw defit lépp ñu bañ ngeen du ngeen am Ali yow doo am yow defa katu machine bi yow doo am ma fi collection yow di nga am astu mbee ngi mii ba ngelawoor ki duur dinaa ngelawoor ki duur ki dinaa ko may ci courant moom ku baax la ndax fii ma lii ma génn nii moo ma fi génn dina am moom dina am ma xool moolo du am tuqusu du am guerre la guerre c'est la guerre
au point un trait. Ah. Pour lancer le billet. Pas nous amener nos amis amburu. Nous chantons caviar. Ok. Quand on est chmaï, quand on est chrof, quand on est chrof. C'est tout. Ayoulen. Ayoulen. Je ne vais pas y aller dans le groupe. Non, attention. Waouh. Li nga doon boko bañé dafa fekk ñu gën ta ñaw ci ku pindu jogé waro bañ ku pindu yo xam nga ko nga jogé yow do jaru mala koy wax dama sew ma delu dembi lampe pétrole wala mes wala fondel wala je ne sais quoi lo xam rek lo mëna lumière rek dana ya nga jogé dama nax lé ku pindu yu ma sonal ku mala banaté ah ñu ni ma no doon wax sa jang soriw ici notre da commande non ay yalla sala fala sala fala sala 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 lay wax ah ay yalla sala fala sala fala sala sala fala rek ñu officielal man ñu ni ma do non bu ku pile amé duma len aliment dispensaire joxaw duma ko aliment ba sama jabar febalé dañ ma fay dañ ma dañu fay waaw fouru nguru bi damay jënd mënuma ko aliment man ndagam ki ma sak la do aliment sama ki lay aliment ki di ma ray dima boulé tak lo né mo koy def yoy ko mom lay aliment ni ci dess sum juma fou wa pa ko mom ni fepp coupe crise mondial bi am ci sénégal ni may sogo neex man ni fepp di coupe na sénégal di coupe wa la boy bobu daan way rek fi ma demba sok mom ñu ko koy giñ xamu mom lool xamu ñu won du mom sénégal di coupe mo nan ma demba mu de yaw la gëna la coupe ma demba kou mana don la gëna coupé dama fou ci coupé bi man ma ngi am sama guru yé ça c'est toi bonjour ça va seulement on avait un petit problème quoi au jeu du pied il était seul et maintenant il y a plus de courant t'as vu là on veut que tu nous donnes un peu de courant quoi disais là lan ngeen doon jé lay station lan moy lolu lay ma c'est le jeu de Mickey là de Mickey qui joue tac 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 Mickey joue quoi football tac tac ah wa moy c'est Mickey yoy de football ok tu comprends toi merci yak boy les enfants sont oui waaw man awma courant bu alimenter ay Mickey Sénégal yeen équipe bu mag bi football ngeen ba giifal munu len jël coupe bokatu len ci compétition bok ngeen di gën ngeen légui ngi ngeen ni gifal seeni xol wuti mikke daf fa ci télé bi ci football awma courant bu alimenté liggéey len gis nga yow quelle nationalité voilà c'est ça que tu devais me demander tu parles au Sénégal moi je suis ivoirien waaw légui nak nagam sénégalais la mayul boy ma sama ivoirien dou yow ko la jangal dou sa bari sama yaay mi fa mi ci jam waaw barkal barkal fofu la sama yaay mo yoni won ah waaw jam kay neena nga may ko courant hein o courant dafa couper won te dañ doon bëgg yeggalé film buñ doon sétan neena nga may film la lañ doon sétan prêta oui prêta ni ko ñu la wala national la national la film prêta ngeen sétan film ñepp sa yaay courant bi dañ koy tégal ci maye yoy ci yoy ay film ak yoy dañ ko ci tel waaw da ko yoy ni